ok seen baay ñëw na gaal seen baay ñëw na. doo suñ baay ñun ñooy sa baay ñaata nga am. 19 ans. waaw ñun ñuy sa baay nga ñooy suñ baay doo suñ baay. ok quel Sidy seen baay ñëw na gaal seen baay. doo suñ baay doo suñ baay. on appelait un des amis de. ah ah tiital nga ma yaa nga teel yow tiital nga ma yaa nga tiital sa baay. eh boy tiital nga sa baay tiital nga sa baay. depuis quand. depuis ban année. yàgg naa si ah. ba ñaata. xale bu ndaw ah maa ngi def musique. ñaata depuis ban année la. waaw depuis 98 maa ngi si musique sama grand. yow ñaataan nga am. man am naa 25 ans. du dëgg du dëgg du dëgg 98 ak léegi ñaata at la 98 ak léegi ñaata at la 98 ak léegi du 22 ans 22 ans kon yow bi nga nekk yow nga am du ma sa morom bien sûr du ma sa morom bien sûr waaye bàyyi ma waaye nga am muso am 25 ans non kay moom laa teg ci 10 rek. ne théâtre bu amoon Sénégal ko la tëxët xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku ou pas mais générique bi laa mos a seetaan mosuma seetaan contenu théâtre bi générique bi dafa amoon ñaari bongo maan yu si doon way kenn ki danaan Sénégal ko la tëxët dafa ñëw bégal leen waa Mbàkke suraase rek awukat bi suuf danaan suraase taw si tàgg na sori ah yow lii saf na di. Amadou Fall Seer Ndiaye Amadou Fall Seer Ndiaye Birahim Jebe Cangaay Baye Naaru Degen Fall Bayu Lalla Fall ma farma Yasin Dawr mi ci mbul maa bind sama stories xaw ma booy célibataire yi di kas man maa wax célibataire yi ay mbaam lañ ay mbaam ay mbaam xuux ngeen ay kolosaar ay cheval ay cochon. kaa leen lekk ceebu ndar. Je présente ma Saint-Louis et voici mon ami Smalpi de Sud FM moo ma indil ceebu ndar bi jabaram moo ko togg waa ndar teraanga rek lañ xam. alors damay rappeler benn affaire dafa am ñu bëri ñoo xam ne dama leen waxoon ne leen dañu def voix on aurait besoin de ces voix là dañu foog ne dama leen wax ne leen concours la du concours en fait léegi dafa am ay agence yoo xam ne dañuy rechercher ay voix off léegi ci voix off yi yéen seen genre hashtag yi ngeen di def fu ngeen def hashtag Pape Sidy rek après TikTok daf ma yónnee message ne ma def nañ fii sa tour hashtag tu comprends après je viens je regarde le hashtag je transfère comme am na onglet booy mooy partage dama koy yónnee agence bi direct agence bi nag ñoom dañuy xool yan voix moo leen intéressé ñu ne ah kii cette voix nous plaît cette voix nous plaît mais du compétition de gars yi banque lay doon quoi comme mu ngi mel ne mannequin yi ni ñu amee banque la bu kii dikkee client bi dikkee di def publicité dañ koy proposer voix yi ñu am yëpp mu ne bii moo ma neex bu ñu la woowee nag. J'espère que vous allez bien. Alors j'aimerais poser la question à tout le monde sur TikTok. Est-ce que xam ngeen coronavirus fan la bàyyi ko d'où vient le virus qui nous a tous contaminés maam bu sonopil fan la virus bi jugee ku ko